ne ki njëkk nekk suufi mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. tasawuf xëy na baat bi la ñu sos Abdou déglu boobu baax a baax maa ngi ànd ak yow. tasawuf ilmu tasawufi ilmun mustaqillun wa qaimun bi daatihi xam-xam la bu taxaw ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ndax lu ñuy tudde xam-xamu nax wu amoon na lu ñuy tudde xam-xamu nax wu amoon na grammaire li ñuy tudde ilmu usulul fiqh ndax amoon na li ñuy tudde ilmul kalaam ndax amoon na li ñuy tudde aadabul jadali wal munadara ndax amoon na li ñuy tudde ilmul mantiq ndax amoon na tur yi amul woon waaye maani xam-xam yi kaanat mawjudatan fi asri rasuli sallallahu alayhi wa sallam wa kadalika ilmu tasawuf tur wi falladi uxdita huwa al ismu lal maana tur wi moo ñëw ginnaaw fi l qarni thalith al ashar al hijri mais maana tasawuf ak li mu ëmb ci tazkiyatu nafs wa tadribu nafsi wa tahdibu ruux amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon awalu suufiyin fi l islam mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moo njëkk a dund alquran moo ko njëkk a traduire ci société bi ñëpp dund ko ba ñëpp nekk ay góor yàlla yu dox ci kaw suuf kenn dootul fen la élève ba waxoon benn maître ba waxoon élèves yi ne leen dama bëgg ngeen décrire ma taw da ngeen doon génn fekk muy taw wala bokk mi ngi mel ne mi ngi taw ngeen décrire ma mbedd mi taw bi naka la wàcce benn élève bind ko ne ko maître nga baal ma yaa ñu tere woon fen te mënuma laa fen est-ce que tawul comme que tawul nag mënuma wax ne mi ngi taw di décrire di nangam ak nangam saxaaba yi àggoon nañu foofu kon suuf yi comme que ci école yonent bi la génne sallallahu alayhi wa sallam te moom la yàlla yónni pour mu génne ñu ci lëndëm indi ñu ci leer may ñu dund gu teey suuf yi Pape Abdou mënta jël bomb bu fekk ay nit yu toog mu takk ko ci ndiggam ñëw explosé ko ci biir rey ci ay bakkan yu bare bare bari suuf yi di ko def islam violent bi nga gis ci àdduna bi ñuy rey ay nit dugg ci biiri jàkka di faagaagal ay bakkan di faat ay nit di jàpp ay xale yu jigéen di leen violé wala violenté buñ ciy wax violenté di jël ay xale yu jigéen yoo xam ne ay innocent lañu nga jàpp leen tëj leen di tëddeeg ñoom def leen ay jaam def leen ay jébéer suuf yi du ko def moo tax mbokk yi suñ bëggee am jàmm am développement am stabilité am sakina suñu école tasawuf yi nañ ci jàpp tasawuf daf lay yar ba Pape Abdou pour nga rendi xar sax wallahi da nga xam ne mënta ñàkk mais da nga koy ñeewant doo wax kenn yéeféer nga doo génn kenn ci l'islam doo def tabdi kenn da ngay représenter l'islam bu sedd wicc boo xam ne bii nit ñi dañ koy xemmem bëgg ko daw dugg si ci l'islam waaye jàpp nit ñi di rey dugg ci jàkka yi di mab ay nit ñu baax ñoo xam ne ñi ngi leen dencoon ay diir yu yàgg di ay góori yàlla nga ñëw ne ñii nañ leen génne ci biir jàkka yi mabbu jàkka ya kooku insaanu suuf yi du ko def kon mbokk yi maa ngi tëj nafhamu mimma sabaq anna tasawufa madrasatun tasaa ila taxriji unaasin fudala soufisme école la boo xam ne dafay génne ay nit yoo xam ne diplôme yi ñu yore nit ñu yiw la ñu nekk pap du ñu tiital kenn du ñu ragalloo kenn du ñu rey kenn du ñu def takfiir du ñu takk ay bomb ay ceinture yoo xam ne lépp ay mutafajjiraat la fekk mbooloo mu toog dem ci aéroport wala nga dem ci port wala mbooloo mu toll ni nga takk ceinture explosé wu rey sa bopp rey ñëpp kooku suuf yi du ko def ila taxriji unaasin fudala yuslixuuna wala yufsiduun suuf quoi déedéet ab Seydi nee na est-ce que kooku martyr la kooku du martyr bakkan dafa foor te mbokk yi ku xas ba wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah kenn mënatul a génn ci diine l'islam ak noo mën a mel fa suufiyuuna yuslixuuna wala yufsiduun dañuy defar mais duñ yàq penc yabnuuna wala yahdimuun dañuy tabax mais duñu màmp yazra'uuna al amala wa rajaa fi nufuusi nnaasi fu ñu toll pap dañuy dëgëral yaakaar waaw dañuy dëgëral yaakaar boo leen tooñee lu mu metti metti boo leen baaloo ñu jéggal la Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu fekk na nit kuy jël loxoom di dugal ci poosam am lu muy jël mu dellool ko buntu ba
bàyyi ko mu jël ba àggal ba waaj a génn mu door a dugg ci néeg bi kooku ku ko defoon Abdou Mbaye tey nga xam ma ne fu laa jam ci lislaam bi man teewoo xalif yaa mu ne ko dangaa juum mi ngi ci poche bi ci des kon fa suufi yu yëbb nii wala yahdim dafay tabaxta du màbb wa yazra'u al amala wa rajaa fi nufuusi naasi daf lay yaakaar loo pap ak noo mën a mel boo ñëwee rek mu ne la ñëwal yàlla du gedd kenn du dàq kenn wala yunaffirunahu min al islaami du ñu fañloo kenn ci lislaam wala